Salam alaikum,
sì. Bagna il blanc, vai. Don't let my mind be gone.
Thank you.
tengo al principio como se llama esto. Thank you.
Toca el mundo ahí, ¿sí? Va a ser el canal de prueba. Y prueba está. Y yo les dije, jamás que escojamos la foto. ¿Puedes poner tu vida? Así sí, ¿qué problema? Muy claro, si tú vas a hacer. ¿Cómo la tuve tu vida? Tengo el tenker. Va a ser. Hablen de nuevo. Yo no sé si yo te digo que se muerte. Why are you coming to work? Because the customer is in the room, in the room, the camera is the boss of the channel. That's it. The way I come to how the magazine, the way I do, they bring me to see one thing. And then the delegation was a very good one. There are some girls, there are three times. Did you hear that? Normal man, who is Senegal? One of them is a very good one. Dan mahu ikhlas, tak asal usaha, tapi asal bahasa ni bercuba nak faham. Mau jadi nama, mau berjaya kerana rakyat cuba bayar komisi. Konsentrasi, jadi anda musuh komisi juga. Anda untuk yang lapor kau, dia mengajar, akan saya ulu caw. Anda ke, saya sambil kiri, mama dia masih. Konsen mari tolong kau ini, saya sambil kiri mama dia berkerja dengan dua senarai bar. Ini dok, nanti kita kerja baru, nanti kita bersama dengan dia. Dia ni jam, fokus serius. Nafasin nanu, aku gawat gunung tu si manggalum. Macam ni dia yang kau tahu, muncul anda di zaman, ingat nak kata cuma yang faham cuma yang. Kayi ini orang ramai serius aja, cepat juga, makan anda ter. Tapi yang serius lagi ni no. Ambil sahaja anda yang dulu naik roka macam sampah ada. Apa kali? Ingat saya kau lah anda ini. Okey anda ini. Tetapi serius pun penjeli lagi. Orang itu lepas sahaja dia lagi jadi serius. Oh, serius pun si mampet. Hai akal ini. Terlepas kerana kau anda ini impian lucah semai. Serius aja. Orang jual dia anda ini. Hai, dekku fonda dek. Otaknya alang. Jangan lalu dekku pelestor. Seri rajin juga. Aktif seri. Aktiviti seri. Ku ada dekku kulturo. Ku ada dekku sosano ini tu. Nampoi ilah nuka anu dek. Kelpa tu jepun dek video. Nuka kia orang jual nafia. Nuka kia selera nafia tu. Independent, independent tu. Seri rajin. Mu anu dek kene dek sosano dek anu dek pelestor. Nyobai yuk, chef yuk, pakai nama negri. Aku mian orang yang ada dia alim yang sepi, kai aku payah ada komunikasi dalam batin 1,200,000 juta. Indah mana, nyetau. Kalau anda ini tidak punya nona, umat anda kalau anda ini tidak umat, membuat sepi, indah tu umat, batin 500,000 aku payah ada komunikasi. Ojalá no le cuente de por la pasada de la escritura seria. Pero si no sé, y va a decir 1,000,000, yo le no voy a acompañar de comunicación. Ojalá en día que, a llegar a un hombre que, ojalá en día que, a llegar a un hombre que, a llegar a un hombre que, y para poco de a un hombre que, no, yo le haga asistir. Eso si no sé, eso es algo. Eso que si no sé, no, eso que si no sé, no, eso que si no sé, Tafokin, Monsieur le Maire, merci beaucoup, Diokane. Quand dit le Mouda et moi, à dire au candidat, dans le pays qui vous mettez de vos rangs à Tam Tam Koko, nous n'avons pas de problème de vous d'être là-bas. S'il vous plaît, il fallait appeler vous tendez. Il fallait appeler vous tendez. Ya sama nyawa dengan ini. Oga anda hai bagi lepok. Aji gayi ka anu dey ayeno. Oh aji gayi ka anu dey uti simo ane pejalan. Ino dey digital ini dey. Esanya ini dia live. Nusere nususun. Ino ada antre. No hajar. Wajar nanti kita suran ini karena ambil video hakik hai. Ino dey kita dapat.
ino sobi yoko André Sefa. Ino na choda ati si de... Siyamo, ino na choda ati si de sami. Mwoke ki choda nou de prison. Wa, bomba. E si pa fakwe, e si ki kiwe, bomba, bomba. Fasite, akokte, apan, apan, dame fasite, mwoke. Abe kon kon loha, ale fage de, se sami mwok. Ino artiste, ino emisyon, ino ambiyan emisyon na hata jokè. Me, mi te ganga apè, rofou artiste yo. Waw, alò, waw, eski nou pare de nou tabi? Nou pare de promosyon, nou pare de tout, dibile aden, koukou, koukou de nou pare, nou gam delta de se. Se re la jokè. An dibile a, kaye artiste avokate li, men def nan artiste, to de def terè, la yon de terè. Il faut que tu aies beaucoup de fois à faire mal à l'année si on fait à l'autre. Bientôt, il y a un projet d'année 55 artistes de notre communauté. 10 des barrières de l'album à l'année, ça va tourner partout pour moi. Au Congolais. A dire qu'à l'année, quand ils vont faire une année, c'est révélé, Mais challenge, ce que vous devez faire maintenant, c'est révélé à l'année. Ça finit ma parole. Di sant ñep di gërëm ñep jërëjëf Simon ñu lay sant di lay gërëm sa digënté ci ñu PDG muy tam ci jox lu yagg la séré radio bokk na ci ak ci jëkëde bokk ni li ñu la def na xéx lay ko nañ ko defé sax la dañ fay ko di baax nañ fay yëg jox mu ne waye ñëw di ci sponsoré de tel ñëw jox li ni ñu ko mom nit ki dañ koy téla jax mu nekk ku neex ak jibalé aussi Bene di yon dek di yon kawa ki chou direk, mwen yon sate misi di, mette de seremoni, esponsor la yon, te den yon wara dek si yon tou, de pi bin yon e balik di yon kou lom, kese, mwen mwen dek si kawa ki yon, me lele li de, amou problem, te bi lo, mwen nan akamou te informasyon, me refa bok si kontra li, wa, yon kwa yon kre mou ba, pase ke, kis la yon yon de presetan, kon, diyo kanyal, mwen te vine, si ki ge khamne, moy jëbal té ndax nak ñun ñi di wax ñepp moy ñi ci séré ni muy waxé séré loolu lay laké anglais loolu lay laké français té li bo gisé di def ko bo togi sa dañ lay waaw séré mo ñu fu mbaaté ba nañu té yéñu ko kay séré premier président de la république alo léwo ko ci dans ces mots waaw da tay fo xey te xalu bo wi ñeu baax ñeu xala ya ñu ko ñal nga ñoo gaay rek deux mois assalamu alaykum ba ñu ñu mbolo mi yepp délégation yu ci ñoo yepp di ñu tok ak Simon di le féliciter ci événement voilà ñu ñu ñaan yalla ñu kay def ay ak ñu bané limay wax bari tax liñu ma dal ko xam lepp ñu lay di ñaan ci den suivre suñu plateforme parce que am nañu ci internet 3.tv.org am nañu benen bo xamne de pour publication mu ñu livre ak bi dama niki nonu bu ci télé sénité express am nañu benen bo xamne param do ko mu ñëpp muy terre ressource centre donc ñet yoy ñep mi ngi fi ak terre radio mi ko war sañu ci ci cede ci man ngeen ko téré sañu application bi mi ngi disponible ci Play Store ak Apple Store nga def terre radio terre radio application da fay jël ni man ko téré sañu donc radio la bo xamné manam ñu fa japp ni ni la par internet ni ñu may jox na ni donc lolu ñu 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 law ci adu bi yépp été évolué dans plus de 20 pays dans le monde wala loolu pour que ya di la ci séré wala ñu gënu wala ba ay tanki bi gëna sédd mo baye ko ko ci mo ko ci show ni baye nak le doyen jokké mo rebé ko ko aussi li nga xamné mo déssé ci contrat bi ñu fasiyé nak défat ko l'année prochaine remettre ko les 500,000 plus 500,000 ko jox ko 1,000,000 jërëjëf ci mom Félicitations à Télé Radio, donc pour la Ménère Cancan. C'est vrai que, Arina, merci à vous, bonne continuation. Merci beaucoup.
Thank you.
Thank you.
Thank you.